mbokki Sénégal mbokki amateur yi waaye doon lu mu dëgër Makan Mbengue le digne fils de Gaston Mbengue moo ànd ak waa Gaston production le 29 juin ci arène nationale ndaw lu rëy ndaw lu neex ndax lu musul am la Makan Mbengue def xam ngeen yaawu jaal mi saf xorom lool te saf réew mi moom la Makan Mbengue jël daal di koy boole ak Songotin le japonais lii nag Sénégal Japon bu sotti waaye mbokk yi ci bés boobu Boy Dakar le baron dina fa jàkkaarloo ak Garo Gar ragal lu dem gaar mukk Boy Jaxaw menn mi dina fa jàkkaarloo ak Fils de Kati waaye mbokk yi ci bés boobu le 3e journée clafu Gaston production ci atum 2024-2025 Mamor bu Fass moo fay jàkkaarloo ak Bébé Tall Eumeu Junior jàkkaarloo fa ak Sey Jamba ñaq jariñu ak T-Max ci bés boobu la ñuy jàkkaarloo waaye mbokk yi dara du combat Petit Niang ak Bébé Gouy laa ilaha illallah njarndéem la daj dëpp baa ngi nii nag grand combat bi réew mi yëpp doon xaar ci diggante ama neex bu tëngee ci ama neex mi nga xam ne ndaw yu bari moo leen freiné ci seen début carrière moo fa war a jàkkaarloo ak l'enfant chéri de Guédiawaye ñaa bu ndaw xale bi nga xam ne heure bu Guédiawaye soxlaa mu taxaw jox leen ko cey bii combat bu doy waar tëngee ci ak Guédiawaye musul yomb te du musa yomb waaye mbokk yi ci bés boobu entrée supporter Gaston production ne 3000 francs annexe loge 10 000 francs loge officielle 30 000 francs lamb ji nag en live la pay-per-view ci seen affiche.com pour waa Sénégal 3000 francs pour waa diaspora 7,99 euros sponsor leader Makan ni 1xBet numéro 1 du paris sportif les Alib chocolat Delia King Boisson dibiteri Uba restaurant Lukalo kon gars yi rendez-vous baa ngi noonu bu ko kenn tardé le 29 juin ci arène nationale ñu ànd ci ak Gaston production Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff en face hôpital CTO Taïf Karo nag Jibi Bamba mooy gérant bi mbokk yi Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo nga mën fi fekk ay karo italien karo espagnol wala karo indien ngeen mën fi fekk ay karo poli 1,20 m pour seen ay salon wala salle de conférence ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette ay grès poli 60 ay plinthe wala ay baguette ba ci ay karo parquet lépp am na ci biir Taïf Karo ay karo espagnol 60 wala 40 marche escalier wala contre marche mbokk yi lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo boo jëndee karo yooyu dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo nee naa la matériel sanitaire ñoo la koy offrir defal la ko cadeau muy chaise anglaise lavabo ba ci lépp luy taaral salle de bain waa Taïf Karo dañ la koy may moo xam kër gi nekk niveau 1 niveau 2 wala niveau 3 Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène sama mbokk yi yéen ñi nekk ci diaspora bi am seeni sànca fii ci Sénégal bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85 ak Touba Taïf Karo ñooy number 1 ci wàllu jaay karo. Zarko ngi noonu laa ilaaha illallah jëlama Zarko ngi noonu ànd ak As laa ilaaha illallah c'est du jamais vu Zarko saw mbamba la yor di ko wit ci li nga xamante mooy dig géew bi laale na ko ak arbitre yi
arbitre bi saw mbaam mi da koo laal moo tax muy expliquer laa ilaaha illallah Sa Thiès pareegul ca loxo droite ba laa ilaaha illallah Sa Thiès Zarko dangeen anam tey bés ci biir bés yi waaye bés bu mag bés bu rëy ci li nga xamante ne mooy wàllum làmb ñoom ñaar bëre woon nañ Sa Thiès daan ko kii Modou Lo indi ko kii Balla Gaye indi ko waaye Zarko moo nga wis xorom ci Salif a ngi noonu am na lu muy wis moom Salif di dox Zarko ngi noonu yor saako xorom ba ndeysaan Zarko moo ngay wër-wërloo ci diggi géew bi laa ilaaha illallah moom Salif sànni na pot ba jox ki nga xamante ne mooy Lamine Golo Zarko Sa Thiès laa ilaaha illallah bi présentation doy na waar Zarko ak Lamine Golo Zarko ngi daw di génn Zarko ngay demaat ci Sa Thiès 1-1 lay ne wala 2-0 dina leer sëriñ yu bëri dinañ dem VAR sëriñ yu bëri dinañ dem VAR fii yàlla fi ne kii daan yàlla rek a ko xam arbitre bi laajte na ay jugeam ndax pare ngeen laaj Zarko laaj Sa Thiès arbitre ba sifflé na moo tax ma ne leen ku sa yaay di jàmbaar doo daw xare waaye bi ko seen parfum maa ngi koy nuyu du nuyu DG bi buuna maa ngi lay ziar bu baax a baax waaye Jibi Bamba waram Touba Taïf Karo maa ngi lay ziar Sa Thiès doon na Zarko Sa Thiès dóoraat na Sa Thiès Zarko attention Zarko doon na jàpp ñoom ñaar lan moo nar a xew Sa Thiès Zarko laa ilaaha illallah Sa Thiès Zarko ñoom ñaar daa doon jàppante Sa Thiès daan na ko laa ilaaha illallah Sa Thiès daan na Zarko Sa Thiès daan na ko laa ilaaha illallah 2-0 leer na 2-0 yi leer na Guédiawaye am nañ ndam jël ba rëy na laa ilaaha illallah waaye Sa Touba foo féete laa ilaaha illallah Sa Thiès